fi moy keur cheikh ibra fall cheikh ibra fall mom lañu duppé babul muridina ndax te mo feñal lepp li nga xamanteni cheikh ahmadou bamba don nako def ci yoonu yalla bo ñëwé fi nak ci keur gi lepp li nga xamanteni da fay mandargal andandom ak cheikh al khadim di wéyel ci ndigalam man nga ko fay néméku bim ñëwé fi ci biir keur gi nak fukki at ak ñaar la fi def manam fi la dan juggé dem di fekk seigne touba fukki at ak ñaar yoy gennatul keur gi ba ni mi ñibi aljana légi nak fi la tuddé won keur mujjel gi fe mu tuddé won ko keurum jëkkel gi légi nak ñetti at yim defé ak fukki at ak ñaar yim def fi moy fukki at ak juroomi seigne touba def ndiaré momit ñom ñaar ñofi bokk ben at yuñ fi def waaw légi nak keur gi tay dim ko sanjé ci ak taylé bi la ko sanjé fiñ doon nañ ko dencé mom nga xamné mo gëna soufé seigne touba keur gi fiñ toni mo gëna soufé keur seigne touba keur seigne touba ga ci kaw montagne né waay mom mo né ci souf mom mom mam cheikh non tamit waaw fi mo gëna wacc fi nak niñ koy sédel moy mom li nga xamanteni don nako liggéeyé nek ci yoonu cheikhul khadim diko jaamu di wasaré li nga xamanteni moy njangalem ak li nga xamanteni l'islam loolu la santané fiñ doon keur gi yépp ay buntu lako def fi ngeen taxaw fiñ doon man ngeen jaaré fi dem gennewat fe ci ëttuba ndax mam cheikh kanamam da na am buntu ginnam da na am buntu dajjoram da na am buntu chamuñam da na am buntu mom fepp buntu lako def amul lenn lo xamné gis ngeen ko ci keur gi lo xamné soppi nañ ko lo fi gis rek mam cheikh rahima fallako fi bayyi seigne cheikh ndigal lim fi def mom moy ñew rek budé seng la mu dindi seng bi tegaat fi mir nga xamné li lepp ci benn keur keur gi moy keur yi yépp rek motax bunti mu tijiw kon fu ci ne rek mo fa daan dem ak yoyu keur gi nak amna lepp li nga xamanteni cheikhul khadim don nako jefandiko cheikh ibra fall tamit di ci barkelu so ñewi fi ding ko gis ci beurep bilé nga xamanteni ab musée lañ ko def li ay xalimay barkelu la mam cheikh da nan def lepp lu seigne touba massa allah da ko jël diko dawal ci barak bi li tamit ay defakaay ndoxi naari ñeeke la satale gi mom ngeen di gis ñu tey ko ci photo bi waaw moy amna satale guñ tey ci photo bi moy satale gi legi yi tamit ay barkelu seigne touba la def gis nga yi ngay gis ni ñuy lang ci souf mom mo def deri wa keur seigne touba yi waaw wa keur seigne touba yi suñu massa na ñew jamono gatti nga xamni dañ ko daan joxe ay tour mam cheikh da ci daan benn seigne tour diko deñ seigne modou moussa mbacke seigne fallou seigne bachirou ndax neena ben darbu ci ne man na wotu khutba sama mom ci pass passam ni ko waxe seigne moussa nawel ko fi la togon mom dañi sukur mom legui nak yi ngay gis ni mom super bi lepp lo xamne baye cheikh tal galo mas na ko togal mam cheikh rafal ci aw ñam ci bir super bi la ko daan defal ndax mam cheikh ci dundum jigen musuko togal musuko fotal legui ndawal li nga xamni seigne touba moko lalon joxon ko mam cheikh barkelo bam ko barkelo bu nab yeex ñoo nek non ci bir super bi yeex yoy jamone seigne touba ak mam cheikh la fi ci djourbel quartier général cheikh ibra fall so fi ñewé likoy mandargal moy couleur bu wéx ak bu ñuul bi nga xamanteni mom lañuy peinturer sen miri ak kër yépp lool sax moy signe distinctif baye fall fi ci sénégal wayé nak so ñewé ci bërepp bi di nga gis ñi ngi jàngalé lepp li nga xamanteni cheikh ibra fall don nako def ci yoonu seigne touba waye tamit ci yoonu l'islam.